dafa mel ni sa gàlle bi tey kenn nekk fi tey moom lekk bi yëpp laay lekk waaw dama fi desel kenn isaay lekk naa fi pom lekk naa fi banaan lekk naa fi lépp waaw nit ñi ñoo ngi bàyyi fruit yu nekk bi te xamante ni fruit day may vitamine da lay may doole ñu koy teg si waañ bi te kenn si lekk tey fii laay teg si waañ bi lépp laay lekk duma maye dara lépp laay lekk pom yeeg fruit yi lépp laay lekk duma si maye dara waaw dama xiifoon xoolal palaatu ginaar yi ñu teg ak palaatu pizza ak palaatu neen yépp lañ teg fii ñëpp di ko war a lekk ñoom ñu koy teg ci waañ bi waaye tey man moom dugg naa ci waañ bi fekk pomme ak banana ak orange ak boisson yépp laa naan billahi barki Sëñ Tuubaa tey ku fi ñëw naan ma ana lekk yi ma ne la jeex surtout Serif Gueye nii lay bu ñëwee mu naa ma ana lekk yi waaye xaar rek bu ma laajee ana lekk yi dinaa ne ko baax na waaw damay xaar ba mu ñëw fi rek Fallou ana lekk bi yow dégg naa ñu ne boo duggee si waañ bi dangay lekk bi sama banana yi sama pomme ma fi sama boisson ak sama daggiti ginaar gi anamu leer na ma yow yaa ko lekk waaye fay ba gis nga boo ma fay yow xoolal barki Sëñ Tuubaa yow di nga naan ci fay ma léegi yow booy na ngaa tiit palaatu ginaar ak maa ngi jël sama palaatu ginaar ak sama fruit ak sama boisson nga daal kay dem lekk billahi fay ma léegi waaw ngay def lu kii nii yaay kan yow ni nga bëggee lekk yow seen kër lekk nga fa ñoom de dooy nga demaat jumaa yu Tuubaa nga lekk fa bëgg nga ñëw suñu kër gi du fi lekkee et puis nga génn si waañ bi léegi yow sax looy def si waañ bi sax laa xamul boo yow gis nga boo métti yow ni ngay def nii dinaa ko xamee du léegi dinaa ko def xamee du léegi yow yaay kan man ngaa lekk trop nga way xool si kan gi booy maa ngi jéggaloo mais la fi ngay def nii ku teg sa morom jël waaw man dama feebaroon rek moo tax nga koy lekk waaw te bu ma boolee may bi ngir yàlla booy jàppale ma rek ngir yàlla booy ku li ko baax la te booy na ngaa yaru na ngaa baax waaw te man instant yi waxuma ko lool de lekk bi neex na booy sa fër yi neex na de bàyyi bii doon na si dolli instant yi sama biir bi muy métti rek ndax fër yi dégg nga te maa dem ci dus ba gaaw sama biir baa ngi métti léegi booy yaa ngi teggalu de booy boo bëggee dégg lépp laa lekk naa fi pom lekk naa fi banana lekk naa fi lépp soo bëggee dégg daal lépp laa lekk amul dara lu fi desaat dégg nga boo ma dem amoo dara lu fi desaat waaw yow yaa ma dàq ma la lekk yow ñaata ngeen ñëw suñu kër dafi lekk waaye yaa ngi jégalu léegi xamuma ne sa yaag moom dama yaakaar ni mais moo ñu ko fi bàyyi mu fi lekk rek xamuma ne sa yaag moom pour bi lépp laa lekk xamuma ne sa yaag moom waaw booy cool bi commencé na de maa ngi bëgg booy une minute laa la may nga génn ci waañ bi yow booy yow bañoo dara yow booy ñu la tegaloon bopp baag ñu ne la lekk ko yow duñ ko lekk wala ñu tegal la bopp kaj ñu ne lekk ko yow duñ ko lekk waaw yow booy yow génte xaye xalaat yàpp bu may la boolu yàpp nga lekk ñàkk xaye dañu lay bool ak yàpp magum jëmm man maa gën a feebar ak sama palaatu ginaar nga daa tey booy baa doro bu mën nga booy waaye boo paree nga natt génn ci waañ bi léegi ñu jox am génn si waañ bi maa ngi yéen da ngeen baadoo la yéen wàllu baat te bu ñu ñëwee seen kër duñ lekk ñun ngeen ñuy système boo la ñëwee seen kër duñ lekk ñun waaw natt mu génn si waañ bi allez waaw ma ko léegi ma ko génn si waañ bi ete man ma ko ga dee yow lan la qu'est-ce que c'est ça yow xam nga yow fi nga nekk ñu daal di lekk wala sa baay non booy douche bi xeeñ nga de booy ñi fi pare ak pare di pour xeeñ nga douche bi maa xalaat douche bi ñi siy dugg ñëw si bëri xool douche bi ñoom setee woon xeeñ parfum waaye douche bi xeeñ ay dañ bëggante yi dañoo sotti quoi man xamal ni lu leen daal ay xaar rek bu ñëwee buntu douche bi laaj tëj waaw kam maa ngi ciy def lii waaw ñii dañoo sottee te boo man ñi dañ sottee xam nañu def douche bi xeeñ na fu mu ba bëgg a dee waaye xaaral man xam naa may def may jël sama décision boobu te douche bi dinaa ko tëj ba léegi nag ku nekk ci àll yi ngay foofu waaw isaan maa ngi bëgg a dee xoolal fii mënuma fee nooy isaan sama biir baa ngi métti ma tukki bi xoolal seesu douche ñu ko takkale douche baa ngi ne xeeñ kunnu ak day waaw ñii dañoo ñëw man xam nga lu ñuy lekk dafa mel ni dañuy dem ci meen aana ñu leen di jaay ndambe bu fanaan ñu koy fanaanoo di ko lekk waaw man ñii dañoo soppe trop